wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala seere na amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu aq ñépp te di leen baalu aq tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci teggiini feetuk Tabaski wala lin soppit ci bisub feet gi manees na ko tuddee min aadaabi iid al adha aw min sunnani iid al adha lenn ci teggiini feetuk Tabaski wala lenn ci sunna feetuk Tabaski bokk yi bokk na ci teggin yooyu yi nga xam ne soppees na ko ngir ñu def ko ci bis boobu ca sàmmonteeg teggin yooyu bi ci jiitu mooy ñuy dundal guddig Tabaski bu ne suba la ñuy Tabaski ñuy dundal guddi googu ci taxaw ay julli muy ay nawafil ak di tudd yàlla ak di zikar ak di jàng alquran ak di jéggulu suñu borom subhanahu wa taala ndax guddig Tabaski ñu ne suba la Tabaski ca guddi dafa bokk ci guddi yi nga xam ne guddi yi suñu borom subhanahu wa taala barkel la waaye guddi la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala da cay baril aw yiw da ca baril ab yool da ci fay nit ki nga xam ne dafa fanaanee taxaw di ko dundal ci jàng alquran ak zikkar ak def lu baax moo waral war na ci jullit bu ci nekk mu xër ci bu ne suba la Tabaski ci boppam mu xër ji di tudd yàlla moo xam day jàng alquran wala muy julli wala muy def ay nawafil ak yeneen ak yeneen loolu lépp nag jëf ji mu koy jëf dara waralu ko dul su sàkk ngërëmal borom bi subhanahu wa taala ñaareelu teggin bi mooy al ghuslu wa tatayyub mooy sangu soo xëyee suba ba julli fajar ba noppi bu la neexee sax bala ngaa julli fajar bu noddee nga war a julli ji fajar wala nga war a julli ji suba nga sangul janaba nga sangul janaba mooy liñ ci gën a sopp soo demee ba nga xam ne nag waxtu wi jot na nga war a dem nga daal di gëttu goo xam ne gëttu gu neex la kon loolu bokk na ci ay tegginam wala ay sunnaam beneen bi ci des mooy lubsu ajmala siyaab mooy nga sol la gën a rafet ci say mbubb néewuñu ne da ngay dem xotti ji mbubb mu bees force déedéet kon nit ki yéere yam am bam jàpp ne moom ci boppam moo ci gën a set gën cee rafet su boobaa mbubb moomee lan sopp na ci moom mu sol waaye li nit ñi di sonal seen bopp mooy force da ngaa war a am mbubb mu bees soxna si da ko war a am doom ji da ko war a am loola lépp bokk yi ku ko mënut bu ko def bul sonal sa bopp du loo xam ne diine dana cee gàtt waxuma la sax loolu waaye xarum Tabaski dong bokk yi ku ko mënut l'islam da lay wax ne ba ko boo ko munte ma rey ci bis bu njëkk bi amoo ko ci bisum ñaareel ba nga rey ko boo ko amee bisum ñetteel ba nga rey ko soo amul ci ñetti bis yooyu nag su boobaa nag Tabaski wàcc na la Tabaski tamit bokk yi imam Malik nee na li ngay jënd xar mi doo ko soxla ren ba déwén te ñun ñi ci baree bari li di jënd sum xar waxuma la ren bi waaye bis bi ñu ko jënd leen ko soxla ñaareel baat kenn du ko lebi di ko jënd ki sariya may nga di ko leb di ko jëndi mooy ki yaakaar ne bu ko lebee bu jàlle dana am lu mu faye waaye koo xam ne da ngaa mel na ma di taqale rek xamoo ba xam da nga ko mën a am su boobaa jërul nga di ko lebi kon lu bari ñun ñoo ko teg suñ bopp waaye yàlla teguñu ko lu bari ci coona ci wàllu Tabaski yee ñoo ko teg suñ bopp waaye borom bi subhanahu wa taala tegal ñu ku man la yàlla wax ku mënut nag wàcc na la loolu bokk yi sëñ Abdullah Mbàkke radiyallahu taala anhu xam ngeen ne bu mas waxtu yu masaana jot ñu baree bari dañuy ñëw ci moom ngir bëgg mu jox leen xarum Tabaski am na ci bis boo xam ne dafa wax ne ana ñu am te bëgg ñu mottalal leen maanaam yore dara ñu ne ma ngi ni mu ne leen toogaleen fii ana ñi nga xam ne dañoo amul dara te bëgg ku leen jox ñu ne ñu ngi ni sëñ Abdoulaye na leen Tabaski wàcc na leen te boobu moo doon xalifa bi kon loolu li muy tekk mooy yàlla laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla tegul benn bakkan lu mënul léegi nit ñi ñoo teg seen bopp nag lu mënul kon ku am mbubb mu rafet mun passé ba mu sell solo ci dem julli ji bu ci tàmm mbubb mu yees ak lu mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmm wutoon mbubb mu yees mbubb mu set te rafet rek la ci jublu kon bokk na ci teggi di bokk yi
ku ko yàlla man loo nga def loolu. gannaaw loolu nag sallallahu alayhi wa sallam moom li mu daan def mooy saa yu masaan a génn ñi dem di julli ji day xool mbubb ma gën a rafet ci ay mbubbam mu sol ko. fa alhasan bun ali radiallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant nañu ne bu ñuy julli ji ñu sol la gën a rafet rek ci suñu yére. moo tax ñoom ñu daan sol la gën a rafet ci seen yére waaye daaw ñu tàmm rek faaw dañuy dem jënd mbubb mu bees. bokk na ci teggin yooyu bokk yi bés boo xëyee ñu ne suba la ñuy julli bul ndékki. loolu nag am na ñu koy jàppe koor waaye du koor buñ ko jàppee mu ko koor daa bokk ci ay tegginam wala ci ay sunnaam. yow mi nga xam ne am xar rendi ko war na la soo xëyee bul lekk dara lu dul da ngaa dem julli ji ba ñëw rey sab gàtt sàkk ca ndawal ga nga daal di lekk su boobaa jàpp gi nga jàppoon daal di dañ. loolu nag bee su ko tudde koor waaye ak jàpp lu nga tuddee loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne ku ko man nga def ko ci bisub iid. hadis boo xam ne Burayda radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul génn ci bisub korite. bu dee bisub korite yonent bi saa yu masaana julli ba noppi rek ci lay lekk tàndarma maanaam bu jullee fajar. bu dee bisub korite man dañ lay sopp ci yow bi nga jullee ba noppi rek fajar nga lekk tàndarma benn wala ñett wala juróom-ñaar muy lu tool. waaye bu dee bisub tabaski dañuy sopp ci yow boo xëyee bul ndékki bul lekk dara lu da ngaa julli ji ba rey sab gàtt ba noppi nga jël ca ndawal ga lakk daal di jëfandikoo. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan doxale. bokk na ci teggin yooyu bokk yi mooy julli iid ñu di ko jullee ci bayaal bu yaatu mooy buñ ko amee ñu di ko fa jullee su ngant amut liñ gën a sopp mooy ñu di ko jullee ci ab bayaal mooy foo xam ne dafa yaatu lan ci jublu mooy nit ñëpp mën faa xaj. waaye bu fekkee ne ngant am na lu mel ne taw wala barab bu xat ba nit ñi xajatum ca su boobaa tamit te amuñu bayaal bu yaatu mën nañoo jullee ca jumaa yaag ca mbaar yaag ca jàkka ya. waaye li fee ngant amut te ñu am bayaal buñ ko mën a jullee su boobaa nag lan gën a sopp mooy dem ca bayaal ba jullee ju ko fa. loolu mooy liñ gën a sopp te mooy li nga xam ne buñ ko mën a sàmmante bokk na ci ay tegginam su fekkee ne ngant amul. waaye bokk na ci teggin yooyu wala liñ sopp loolu mooy jigéen ñi nga xam ne danoo ne ci biir kër yi ku ci mën a julli ji na nga dem julli ji ku ci mën a julli ji na nga mën a da nga dem julli ji. bokk na ci tamit gone yi ndaw yi nga xam ne danoo ne ci biir kër gi ku ci mën a julli ji na nga dem julli ji ñoom ñëpp nañ dem julli ji. hadis boo xam ne Ummu Atiya Ansar radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon nañu ne na ñuy génne ay màggat yi ak jànq ji ak jeeg ji ba ci ñi nga xam ne danoo gis baaxub jigéen ñu dem ca fa ñuy julli ayit boo xam korite la boo xam tabaski la. su boobaa ña nga xam ne gis ñu baax nan ànd ak ñay julli ña nga xam ne danoo gis baax nan toog ca buñ julli ngir yërmande yi lay wàcc ca ci barab ba wàccaawale ci seen kaw. kon mbooleem ñi gis baaxub jigéen donte julli waru leen soppees nañ ñu dem ca barab ba na jullee màggat yi soppees nañ ñu génn jànq jeeg gi soppees nañ ñu génn ñëw ca barab ba ña ca mën a julli ànd ak imaam julli ña ca mënta julli toog xaar déglu xutba baag waaraate ba ak yërmande gay wàcc seen kaw mooy ña nga xam ne ay xuyat lan mooy ñi gis baaxub jigéen. loolu Ibnu Ati Ansari ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon na leen ñu génn njegambaare yi ak jànq gi ak jeeg gi ak màggat yi ba ci ñi gis mbërëg ak gone yi ñu dem ca barabu julleekaay ba ña mën a julli ña mënta julli nag toog déglu la nga xam ne mooy la fa imaam bay wax muy waaraate ba. bokk na ci teggin yooyu mooy julli korite ak tabaski kenn du ko noddal kenn du ko liqaamal amul nodd amul liqaamal kenn du ko noddal kenn du ko liqaamal. su dee ci barab boo xam ne mooy barab bi ma njëkk a wax barabu naan dafay fay la mooy barab bu yaatu dañuy sopp rek boo dikkee nga toog xaar imam waaye li ngay toog lépp sopp nañ ci wax ci yow ngay wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila li nga dale sa kër bi ñëw nga di ko wax bi nga dikkee nga di ko wax ba imam bii ñëw nga soog di bàyyi. bu dee ci barab boo xam ne nag barabu jàkka la wala lu mel noonu soppees nañ ku dugg ca jàkka ja julli fa ñaar rakka ngir def tahiyatul masjid. waaye bu dee barab boo xam ne nag barab bu naan dafay fay la su la neexee boo dikkee rek toogal bu fekkee ne
maanaam imaam ñëwagut ngay def takbiraat yooyu ba koroog imaam di ñëw waaye kenn du ko noddal kenn du ko liqaamal loolee ñu bàyyi ci xel bokk na ci teggin yooyu bokk yi mooy bu ñu jullee ñaar rakka yi ba noppi balaa kenn jóge ca barab ban na toog xaar déglu xutbab imaam nit ñi nag léegi danoo yàkkamti salaamu aleykum la ñuy def yu jekki-jekki jóg di fotowu ñii di sinap dégg nga ñii di waxtaan ñii di def nangam ak nangam bokk yi nit ki la ko tax a jóg da ci bàyyi waale xeer ngir mu am ca ab yool waaye nit dara tax koo jóge këram dox ci ay kilomètres ñëw ba noppi jëriñëw ca loolu nit da koy maytandiku te bari na ci ñoo xam ne bu ne assalaamu aleykum ña ngay tàmbalee waxtaan ñii ña ngay fotowu ñii ñi ngay sinap ñii ña ngay nangam ak nangam bu noppee buñ leen waxee imam ba lan la wax ci xutba ba bu boobaa duñ ko mën a nettaliwaat kon bokk na ci teggin yooyu ak li sopp mooy suñ imam bi sëlmalee na ñëpp toog déglu xutbab imam kenn ku ci nekk boo ci dem mën a maanaam déggale ab waare yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk yi da daan def saa yu jullee ba noppi day jàkkaaroog nit ñi nin sàppee mu waar leen dénk leen digal leen ñu dem ba déwéniti bu jullee ba pare ba sëlmal day taxaw jàkkaaroog doomu aadama yi waar leen dénk leen wax leen lim leen wax ñuy soog di jógee kon sopp nañ ci buñ sëlmalee nañuy toog di déglu xutba bi te bàyyi photo yi ak sinab yi ak waxtaan yi nga xam ne amul njariñ loolu lépp ñu ngi koy gis nag ci jàkka ji ak faneen ak faneen ak faneen bokk na ci teggin yooyu bokk yi mooy saa yu noppee ci loolu nag ñu saafante baadante ak ndokkalante ñu saafante wanante kanam yu leer baadante ak ndokkalante sahaaba yi ci boppam saa yu masaana julli ci ba noppi julli ayit ak julli tabaski ak lu ma doon kenn ku ci nekk da nga ñaanal sa morom ñaanal la ñu ci bari lan daan wax mooy taqabbal allahu minna wa minka yàlla na yàlla nangu sunu julli sunu si jaam yàlla nangul ñu ca nangul la loolu bokk na ci li sahaaba yi daan def kon ñaanalante ak saafante bokk na ci liñ sopp ci bis boobu ñu di ko def moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fépp ñaari julli dajee saafante ñoom ñaar kenn ku ne ñaanalante sa morom yàlla dana leen jéggal seen bakkaar ba bani teqala ko diir boobu ñu nekk nga xam ne li fekk ñu ngi ñaanalante ak saafante ak jéggalinte nee na saa yu ñu teqala ko rek su borom jéggal leen seen i bakkaar hadis boobu Abu Daawud ak Tirmisi ñoo ko nettali bokk nañu teggin yooyu wala sunna yooyu mooy mbedd mi nga jaar bi nga ñëw ci jàkka ji wala ci jullikaay bi booba ñu ko nga jaaraat ci beneen mbedd loolu nag li muy tekk mooy yool bu bari bi ngay ñëw yaa ngi génn nii sopp nañ booy delluwaat sa kër nga génnewaat beneen mbedd ndax lu jéego yi gën a gudd tiyaaba yi gën a bari malaayka yi tamit gën laa bindal ab yool ak jëla jéggulu sa borom subhanahu wa taala kon ku ko man mbedd mi nga jaar bi ngay ñëw di julli si boo noppee nga jaar beneen mbedd loolu bokk na ci teggin yooyu ngir seeraloo malaayka yi ne yow jëf nga sunna bi nga xam ne mooy sunna mu akkat ak yool bi nga xam ne des na ko bindal ci say aqdaam mooy say jéego say dem ak say dellu si ak topp bi ngay toppi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk na ci teggin yooyu mooy ñu ñeewante ñu ñàkk waaye fuqaraa yi ak jirim yi sarxe joxe sun alal dimbale leen ci ku yàlla man loo nga am njëgu ñaari xar nga jënd benn desa benn lu mën a jënd benn xar sa mbokkum jurit amu ko soo ko mën a jàppale nga jàppale ko ci yàlla tax xanaa xamoo li ñuy def fukki xar ak nangam ci benn kër ñun ñëpp bu suñ bàyyi rayoon bàyyi kilifa kër gi dong rey yéene ñëpp dagan na te fi doolu ku ko defoon fii te soxna na la tabaski wala waaye ñun sax dafa doon dem ba mel ne na yàlla jégal daa nekk jigéen ñi tax ñu tabaski nag wax dëgg yàlla te ci bare bari fi toll ne am na ci ñoo xam ne bu ndikkee sax soxna si xeeb xar mi sax dañ leen li jënti woon xar mu tuuti mi donc nag loolu da leen di naqare ñun xarum tabaski mi ngi tàmbale juróom-ñetti weer jëmaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski bu mujjee tabaski ñaari xar la rey na bii reyal naa ko sama bopp beneen bi reyal naa ko sama xeet wii ñëw ci amuñu tabaski ku rëy tim yonente bi reyal na la sallallahu alayhi wa sallam te ñun fi mu toll nii bokk yi diisal nañ ko diis yoo xam ne maa raaytu mislahu kon nag nani bàyyi wala xel loolu kon nañuy jàppale ñi nga xam ne amuñu ko li jublu gi mooy jàpp gi mooy la yonente boo xoon ca hadis ba rek ci aghnahum ani su'al ñu bañ ñun ñu fexe ba ñoom ñi nga xam ne amuñu ay miskin lan wala ay yettim lan ay fuqaraan bis boobu kenn bañ a xam ku rey ak ku rëyul ku togg ak ku toggul kenn ku ci nekk nga mën a jàppale nga jàppale ko waaye na ñun jël seen alal suñu alal yàq ko ci leneen moo gën ñu jël suñu alal sax di ko def ci doomu aadama yi xam nga jaamu yàlla bokk yi ñaar la julleeg jàpp ak
añ màkkaat yëpp baax na de waaye mu amalaat yi bokki nañ ci de mooy dimbali suñu bopp dimbalante suñ biir kenn ku nekk nga tane nga dimbale ko ci yàlla rek tax nag ci yàlla rek tax nag buñ ko dimbalee ngir ma sàmba sëñ bee tax ma def la lii nanga ma tax ma jox la lii wala diwa tax ku koy def doo ci am yoon kuy def na nga defal ngir yàlla ku defalul ngir yàlla bés perte da nga perte yàgg naa maa wax fii ne nit boo ko defalul ngir yàlla bés a ngi ñëw ngeen am problème la nga ko doon defal da nga koy dagg léegi kon ne yàlla taxul jëmmi boppam ma tax bu yàlla taxee nag la nga ko doon defal même bu la waxoon loolu naqari sax doo ko dagg wa man liman ida amilta li tari daaw allahu subhanahu wa taala moom rek moo am solo kon nañuy dimbalante suñ biir tey jàppalante ñaamul xarum tabaski ca am ñun dara ku leen mën a jàppale nga jàppaleen ci yàlla tax xarum tabaski bi nag bokk yi kenn du ci jaay kenn du ko jaay yow mi moom xar mi doo jaay der bi sañ nga koo mayee nag xar meeg bokk yi sañoo nit di la ci feesal ba noppi nga fay ko ci xar mi sañ nga nag nga jël sa xaalis fay ko ngeen waxaale mu feesal la nga xay fay waaye xar mi kenn du ci jaay dégg nga der bi yow mi ko moom doo ko jaay dégg nga doo jël ci yàpp yi di ci fayee ki lay feesal sañ ngaa jël sa alal nag daal ko ci def daal ko ci fay ñett dañ sopp ci xar mi ñett lekk sarxe denc lekk sarxe denc moom la sopp ci xar mi leneen lu di loolu soppuñu ko ci da nga ciy lekk denc ci sarxe ci laa tusrifu inna allaha laa yuhibbul musrifin yàq baaxul ma waral léeg-léeg nga gis ndawal goo xam ne sax da yàq ban koy sànni kon loolu dañ ci bàyyi xel bokk yi fi ñu mujjante la mooy fan yi ñu nekk ba nuy julli ba julli ba am ñetti fan ku ko man del baamu allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila lu mu gën a bari bu baax soo ko mënut ngay wax beneen siraa ngi nii ngay wax allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu ñaar yooyu la ci wax baax na fii ba bari tabaski ba mu am ñetti fan ndax tabaski bisu tabaski la ak ñaari fan yi topp la ñetti fan la ci topp ma war a boo mun xaar mi ci bis bi ba ca topp boo ko amee nga rey ko ci kon nag bokk yi bis baa ngoog yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te képp koo xam ne yàlla dogal na nga am loo ca mën a def yàlla na ko yàlla barkeel ku ko amul yàlla na la ko yàlla wërsëgale nga am ko ñi am nan geestu ñu amul te jàppale leen ci yàlla rek tax ki amut it su demee ba amut ki amul ku ko geestu na xam ne tabaski wàcc na ko te xam ne si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam boole woon na ko ca xar ma nga xam ne yéene woon na ko jullit yëpp yal na yàlla defal dégg ak topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab هب لنا أمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله ودمرا كل أعداء تدربنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن معيسنا من شر الشياطين ما صرف من شر عني يا الله قولوا قولي